pour gàttal comité localu Cambérène ci lay tàmbalee gërëm leen sant leen am nañu droit parole fii lu tax liggéey bi fii yëpp xale yi ñoo ko liggéey tu ay nit ñuy occasion cappa fekk ay nit a liggéey ba dee noo bañ li am nag kii kilifa la mooy xalif général de Layène cambal maa ni nii man ket gis nga dafa am yoo doy na duñu ay xale te duñu moroomu ay xale koo dem boo xam boo raamee fii ñu ne demal nga toog bu jàkkaarloo kilifa yi di cappi man kenn du ma ko def que ça soit la dernière fois duñu gis nga doy na xamante nañu nag ëpp na tellement am la dërër kii di wax ñii di jaar fii ñëpp mais c'est quoi ku leen soxla ñu ngi fi koo dul nuyu doo ko sax seet ay munaasabaat dañu ñàkk fayda ñun kii tëdd fi ñàkkul fayda bay meññu ñu ñàkk fayda ñii nag kii mooy xalif général de Layène billahi wa tallahi du ay caaxaan ku yaakaar ni mën nga nërmeel yaay nërmeelu yow am na lenn ci jëf boo koy def yaa ngi pétaar sa bopp di taal sa bopp te xamoo ko fii leneen a fi ne mani ay nit a ngi fi ëpp nu fuuf te gis ñu leen te ñu ngi sunuy wet fuuf bu ñu lay mbéj sax doo ko yëg lu leer lay wax nanu dellu fa yëf yi nekkoon trop c'est trop lenn nag maa ngi koy wax diine ji kii du fawukaay te jot na nag ñu gën a réorganiser sunu bopp gis ngeen pont baa ngi nii guddi la ku xam lu fa ne attention fii ay béréb la de ku xam lu fa ne nanu xoolaat organiser waat sunu bopp nag gërëm sant bu baax sëriñ bi ñu ngi nii daayira yaa ngi nii foo leen soxlaa ñu toog ak seeni waykat fii ba nangam foo leen woo ñuy dem ñu mat rendre hommage lañu yàlla na leen yàlla fay téye leen Cambérène gii gis nga jigéen ñaa ngi nii ba ci ñi jaay nangam gis nga cadre ci diine ji mooy ku ci sonn sinon cadre photo ngay doon yaakaar nga ni bu diine ji soxlaa ñiy jaay caaf ñiy jaay jël seen alal dugg ci yàlla rek tax maa fi man maa yor lii sax wan nag doo ko génn lu dul ay occasion ngay génn pour sëriñ bi gis la rek jigéen sëriñ bi nag sore yàlla jigéen yàlla allah attention kii ku koy jigéen wallahi wa tallahi di nga jigéen yàlla wala doo am dara naa jigéen sëriñ bi sore yàlla koy nax doy na fii billahi wa tallahi ku yaakaar ne Layène fowukaay la fooyee nga sa bopp nag diine ji dafa am ci lu mu toog kii suba ba ngoon maam libaas ngi fi ak yéen ñaata yoon pourtant semaine bi ñu ni wam nee na nii naana nii nag parce que li ñu bëgg am na loo xamante ni nag ku bëgg nag àjjana ñu jox la ka sa poos nii fu mu am wax naa ko fii démb gis nga biir bàmmeel ku ne gis na la ca bàyyi nay wax ñaar rek laa ciy tënk boo demee ca biir la cay xew na kii rek nangam ñaar mooma ci ñor dafa ni saayida ni xasira seet ka li mu wax ñaari moo yooyu ci am solo texe wala perte gëstul mooy ni doomu aadama moom jël na ay responsable ballaxa risala wa adal amaana yow nag defoo dara rëcc te da ngay tëddi toog kon sëriñ bi dañu lay ñaanal nag yàlla bu baax a baax a baax ñaanal njaboot gi bu baax waaye ñaanal jaam yàlla yi bu baax gis nga ñii bàyyi laay mi leen xool tudda leen ay soppeem ak xaritam rek moom moo xam
mooy kuréel bii tey yàlla na leen yàlla fay jàmbaar ngeen seeni dërëm seeni 15 seeni nangam fa tabaraka yàlla na leen yàlla yokk te billaahi da ngeen di yokk njaboot gën a ci bitim réew lii tey bu dee Cambérène gii xale yi lu ne def nañ ko te ñu nga bitim réew diine ji jaral na leen lu nekk nag mais nanu dellu si nag ci loo xamante ni ma ne ku fekk ku xam Serigne Ablaye man duma xale xam naa li may wax bu baax a baax a baax travail di ko def nii kana tey ngeen bëgg noo def nii mel nii ay géej ñoo toog fii gis nga doy na trop c'est trop lii rek laa am di ko wax di ñaan yàlla di la ñaanal yàlla nag sëriñ bi seedeel mbooloo mi ni nu ngi gërëm sunu xalifa bii man Seydina maa ko wax barke Baye Laye bu dee am nañu koo xamante ne nag réeroo maag moom te duñu réeroo ci dara abadan gis ma ko gore na nit ku baax la nit kuy diisoo la am na yéene lool ci kuréel bi am na yéene ci réewam looloo fi ne du ñuy wax dégg naa nag ban Seydina Laye man da ngeen maa mani li may wax ñi miñ naaka ba may taxaw di dox ñu bare seen rol dal attention du ay taxaw di wax gis nga lii fi ne gis nga génération bi barke Baye Laye génération mubarakun la kenn mënu ci dara loolu rek laa am di ko wax di ñaan yàlla kullu amin wa antum bi xayr salaamu aleykum wa rahmatullah